jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net ñoo ngi leen di jaajëfal di rafetlu seen ànd ak ñun Bawal Info di site boo xam ne bu ñu ràññee la ci Sénégal rawatina ci région de Diourbel waaye rawatina fii ci Touba mbokk yi xam ngeen ne Bawal Info samedi bu jot dañuy dikk ak yéen waxtaanee wala indil leen xibaar bi nga xam ne moom lañ gën a waxtaanee ci semaine bi ci commune bu Touba maanaam fii ci Touba. tey di samedi juróom-ñaari fan ci weeru novembre atum 2020 maanaam tey di samedi 7 novembre xibaar bi nga xam ne moom lañ gën a waxtaane nag ci Touba bokk na ci remaniement ministériel bi ak département bu Mbacké bi nga xam ne amuñu ministre tabbuñu fi kenn mu nekk loo xam ne ñu bari mbir moom naqari na leen beneen bi bokk na ci ministre Aly Ngouille Ndiaye mi ñu tekki ndombal tànkam ci ministère de l'intérieur mu bett ñenn ñi bettul ñenn ñi sax dem nañ bay wax ne génne giñ ko si génne neexul waa Touba ba nga xam ne Serigne Bassirou Abdou Khadre sax moo demoon ci xalifa bi doon ko dalal ci mbir moomu danañu ci dikk ak yéen mais fi ñu koy commencé li ñu fi gën a waxtaanee mooy lu jëm ci wàllum remaniement bi nga xam ne jàll na remaniement bi mu jàllee ñu bari ci Touba dañu am wala dañu gën a am lu leen naqari ci lan moo tax tëbbuñu kenn ci département bi mu nekk ministre ñenn ñi nag ñàkk wegeel ñàkk considération ñàkk yëg la ñu jàpp ne moo ko waral mais buñ fi tabb ministre tabbuñu ko fi ngir ñi fi jàppale Macky Sall mais dañ koy tabb ngir représentativité bi nga xamante ne tey Touba am na ko au niveau national au niveau mondial si plan yépp nag moo xam économie moo xam lu mu ci mën di doon ñu bari dañuy jàpp ne Touba mënuñu wax Sénégal te waxuñu Touba mais bu ñu demee ba gouvernement bi Touba gisuñu seen bopp rek pour ñu ànd ak Macky Sall dafay jafe ndax ñenn ñi dañuy jàpp ne ànd bi dafa war a nekk ànd nawle te bu ñu gisee ne amul kenn kuy siège Touba dëkk Touba ci wala dëkk ci département bi siège wul ci conseil des ministres loolu beneen affaire la boo xam ne naqari na bu baax a baax askan bi nga xamante ni tey ñoo yeewoo Touba ñu bari mënuñu indi explication boobu wala ñu layal ko bi si des bokk na ci ñi nga xam ne nag ñooy jàppal tànk président Macky Sall ci département bu Mbacké rawatina fii ci commune bu Touba kàddu yi président Macky Sall war na ko dégg président képp ku la wax na la ñi lay jàppale ci wàllum politique kontaan nañ ci yow kontaan nañ ci remaniement bi nga def dañu lay nax li ñuy wax ci salon yi loolu laa bëgg pour nga comprendre ko te jàpp naa ne am nga information boobu ndax néewaa na luy xew ci réew mi te yëgoo ko information bi wala xibaar bi wala li wér mooy ci Touba ñi lay jàppale ak ñi lay jàppalewul kontaanuñu ci yow ci gouvernement bu bees bi loolu mooy dëgg gi loolu mooy réalité bi ñi nga xam ne nag ñoo lay jàppale ci wàllum politique mën nañuy respecter ay charte parti xeet yu ni mel waaye li wér te wóor ñoom li ñuy waxtaane ak ñi nga xam ne jàppalewuñ la wala ak ñi nga xam ne politique wuñ li ñuy waxtaane dëgg bi mooy kontaanuñu ci ni nga taxawalee gouvernement bi boolewoo ci ku ci dëkk ci département bu Mbacké wala ku dëkk ci commune bu Touba ñàkk kontaan ak mere la loolu mooy réalité bi loolu moom moo am léegi nag kum neex ak ñi la jàppale ñu fësal ci kaw ka ne kontaan nañ ci ni nga defee remaniement bi loolu buñ la ko waxee tamit war na la leer ne ay wax la noonu juñu yëkkati noonu mais réalité bi mooy Touba bégguñu ci loolu mooy information boo xam ne pour nga mën ko xam ba ñu sukkandiku nag ci li nga xam ne say farandoo ñoo koy wax ci télé yi wala ci rajo yi di wax ne kontaan nañ ci président Macky Sall gouvernement beeg ni mu ko tegee nangam ak yaatal geeg Idrissa Seck ñu dugg ak xeet googu loolu ñoom mën nañu ko wax mais en réalité ñoom seen biir bu ñu toogee dañuy wax ne kontaanuñu ci président Macky Sall kon mu nekk ñaari kàddu yoo xamante ni dañu koy faral di yëkkati bi ñuy wax ci suuf nag moom laa lay wax nii mooy ñàkk kontaan ci yow mais Aly Ngouille Ndiaye dàq gi ñu ko dàq ci ministère de l'intérieur dafa am ñu bari ñoo xam ne mbir moom daf leen bett bien vrai que am na ñoo xam ne bettu leen ndax dañuy jàpp ne Macky Sall moom lu ne sañ na ko Aly Ngouille bi ñu ko dàqee dañu lire ci presse bi ñu bari waxtaanee ko mooy président Macky Sall dafa am lu mu ko proposé Aly Ngouille Ndiaye gedd loolu ay ñooñu Aly Ngouille Ndiaye génnaat ci presse bi wax ne amul lenn lu ko président Macky Sall proposé te président Macky Sall bi mu waree def remaniement bi bis bi mu ko waree def ci biñ ne suba la koy def moom ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo nekk journée bi yëpp
te amul benn lu ko ci président Macky Sall wax ba jegeñaale Aly Ngouille Ndiaye ñoom trahison sax lañ ko jàppee Aly Ngouille Ndiaye ñëwaat na si nag si ak jubbanti dalalaat ñi nga xamante ni tey ñooy ay ñoñam dem nañ sax bay wax ne Touba mer nañu ci Aly Ngouille Ndiaye mi ñu génn ci gouvernement bi yokku nañ ci sax ci presse bi ay journaux yoo xam ne dañu wax que ne xalif général des mourides sax amul lu ko neex ci Aly Ngouille Ndiaye mi ñu génnee ci gouvernement ba nga xam ne sëñ Bass Abdou Khadre moo demoon ci xalifa bi doon ko defal di ci waxtaan ak moom loolu ma ngeen si presse bi kon mbiru Aly Ngouille Ndiaye ak génne gi ñu ko génne ci gouvernement bi ba léegi nii njaw ma ngi wéy di desu xambin léegi nag li si kanam rawuti bët waaye li am ba des daal mooy président Macky Sall dafay ñàkk ci Touba lu baree bare li koy waral nag ak li koy firndeel bokk na si taxaw bi mu war a taxaw dëkk bi taxaw bi mu war a taxaw ñi koy jàppale taxaw bi mu war a taxaw dëkk bi bokk na si mu am benn considération boo xam ne pour ñu firndeel ne am na considération dafay am ku dëkk ci dëkk bi di siéger ci conseil des ministres loolu bu ko Touba déggoon mbégte lay doon te jàpp naa ne dina amaat beneen taxawaay boo xamante ni wala beneen doole bu ko Macky Sall defoon boo xam ne mën na ko fi am mais tant que loolu amul problème day am. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.